ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxfam TV may amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen seen xarit seen soppi si éminence moo ñëwaat ak yéen ci li si kër gi may nuyu ñëpp di sant ñëpp képp fépp fu waay nekk ma lay fekk fi nga nekk la jox sama loxo naa la asalaamaaleykum may nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yàlla fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat seen njaboot di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla leeral seen lépp bañ mën a delluwaat seen njaboot ñi nga xamante ne ñoo ñu dëddu yàlla xaare leen àjjana te oyofal suuf seen kaw tey nag maa ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy Sista Mata ma bàyyi ko mu nuyoo. Sista Minaas nuyu naa la. du nuyaale mbokk internet yi képp ku ñu seetaan fii ci Oxfam TV. tey nag seen émission li si kër gi dafa ñëwaat ak yéen ci leneen ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni mooy sutura nee naa leen li nga xamante ni moo indi li si kër gi nee naa dangay xool li nga xamante ne moo tilim ci kër yi dañ koy génnee raxas ko mu set delluwaat ko ci biir kër yi tey nag dañoo ñëw ci li nga xamante ni mooy thème bi muy lan sutura nit ku nekk danga war a am sutura si sa bopp defe naa loolu moo tax a jox mooy thème bu tey bi tey dafa am ñoo xamante ni yàkkamte nañ xam dara ci nit ba génn dem waxe ji ko Sista Mata dafa am yenn yoo xamante ni nit ñi dañoo amatul sutura seen biir dañoo amatul bàmmeelu biir ndax nit ki nga xamante ne wóolu na la ba ñëw wax la problème am defe naa ne war nga ko koo téel dencal ko ba kenn du ko dégg mais imagine léegi nit ñi dañoo yàkkamte nañ ba nga xamante ne nit wax leen dara rek bañ génnee ko vilipande ko daal dem toogee rek benn côté mais nekkul woon ñoom. Sista Minaas jamono ji loolu moo fi jafe. sutura ci boppam moo jafe. da ngay gis nit ñëw wax la sax problème am. mu yaakaar ne bu tëddee dina mën a nana déet xelam du dal ndax loolu. jamono bi dafa xaw a métti. ci côté boobu noonu. te pour man gars yi war nañ changer seen melokaan ci côté boobu. waaw. ndax nit ki muy góor wala muy jigéen tey ji da ngay gis nit koo xamante ne man nee naa nit da nga war a am sutura ci sa bopp. boo amee sutura ci sa bopp yow moo tax feere wax naa ko fii sama benn émission nee naa nit ki ni nga jàppee sa bopp jàppee ko keneen koo mënti nekkal wala keneen koo mënti àndal da nga koy jàppee noonu mais tey ji su ma ñëwee ci Sista Mata waxtaan ak moom loo xamante ni sama vie privée la sama problème la maa bëgg ku ma ko jooytu bëgg ku ma ko waxal ñëw toog ak yow wax la ko defe naa ne war nga ma koo mën a téye waroo ba mën a bàyyi ba tey ji ba keneen ñëw nga daal di toog daanaka pourtant Sista Éminence fii la jógee léegi de lii ak lii la ma wax lii ak lii la ma wax kooku tam jël ko yeggee ko keneen waxee ko keneen tey jii ñun jigéen dañu amatul sutura suñu bopp parce que tamit du question ànd jigéen ak jigéen kese da ngay gis nit kuy sëy sax sa jëkkër lu mu la mënti jox ci dépense am na ci ñoo xamante ni dañuy jaral na ne ñu teg ko fa gedd ko ne duñ ko jël am na ñoo xamante ni da leen di jaral sax ñuy génn ci biti naan man de lii lañ may jox sama kër dañ may jox 2000 wala dañ may jox 1000 francs lii da lañ may jox xam nga kon kooku amatul sutura te lépp na sa jigéen ñi la bëri lépp si jigéen ñi la bëri léegi ñi nga xam ne am na ci jigéen ñoo xamante ni moom ñàkk na ñàkk sutura goo xamante ndax dégg na nee nañ biir bu fet tey ji yow lépp loo mën a lekk defe naa ni kenn du ko xam lépp loo xamante ni lekk nga sa biir kër kenn du ko xam mais tey ji boo da ngay gis koo xamante ni day toog du am mu bëgg a génn dem wax ak moromam ne ko man tey awma lii wala awma laa ñu jël ko bàyyi ba moo nekk naan ñu waxal ko loo xamante ni du ñaaw la génnee ko suturaam boobu mu ñëw wax doomu aadama. avant tout loolu noonu nga xam ne yow. nit ki sax balaa ngay wax sa morom dara. dangay xool ki nga nekkal d'abord kan la. pour man. mais koo xam ne xamoo ko. ànd rek nga ñëw di ko wax sa bopp. mën na bañ a nekk ànd rek yow Sista Mata ko def. dangay gis nit ki dangay ànd ak moom. dangay ànd ak moom presque at yàlla ay at ngeen di ànd nga def ko sa copine wala mu def sa. mais nit xam ko si boppam. moo jafe waaw nit dafa métti nit dafa lëndëm. nit dafa lëndëm kon dangay jéem a xam. ki nga nekkal. soo ko jàngee nga nekk nit koo xam ne dangay jàng. dëgg la ba nekkul fii dara si bopp bi lu dul di xoole. ak jàng nit. soo defee loolu. boobaa ki nga nekkal di nga xam kan la. dëgg la balaa nga koy wax sa problème. jigéen daal danga war a am sutura ci lépp. nit ki suturaal sa bopp parce que day am ñoo xamante ne dañ naan ma man am na ci dinaa leen man lépp li nga xamante ne moo fii dem toujours dama koy wax sama émission bu nekk dama koy wax du loo xamante ne ñun ñoo koy inventé di ko defal suñu bopp waaye li askan wi di dund la di ñu ko wax ñu koy wax parce que da ci nekk koo xamante ni mën na toog kër nee na bu ma xamoon lu may dund sama kër dinaa toog ay fan du ma lekk du ma naan mais kenn du ko xam ci man mais heure bu ma génnee nit ñi dañ may def sax di ma ñaan pour man ma dimbal leen comprendre nga parce que loolu noonu yëpp lan moo ko may parce que sutura ak caractère gi muy dégagé ak sutura gi mu am ci boppam tey jii tey ku mu fëggoon tey jii ne la lii laay dund sama kër doo ko gëm tey jii ku ko waxoon na ko yow démb tëdd nga te lekkuloo naanuloo
du ko kooku ku mu koy wax noonu du ko gëm. moo tax lépp dañoo war a def lépp ci sutura nit danga war a am sutura ci lépp ba nit warulaa xamal dara ba xeebee la ko. yaa ngi gis mais am na ci ñoo xamante ni suñu amee seen problème tant que waxuñu ko bañ uñu seen bañ parce que amatul benn jigéen amatul kenn koo xam ne dafa am bàmmeelu biir de. amatul kenn ku mën a téye secret parce que ñëpp dañuy comme tame dañuy seen. léegi da ngay wax sa wax sax de xalaat ne balaa ngay tëdd keneen jéeg na ko mu ngi doon nag moo tax lépp lu muy def na ko xam bu baax a baax parce que léegi dañoo yàq nit ñi ci lu bëree bëri tey ji portable yeeg enregistrement yeeg vidéo yeeg yëpp ñu ngi fi tey ji tey nga xool tey nga jot tey ji man ak système dañoo nekk xarit ñu ngi xaritoo di wax dara ba daal ko jël envoyé ko système ne ko waaye dégg nga diw li mu wax daal di wax sama vocal wax ba fa nga waati ne moom tam mu wax léegi imagine tey ji mu jël sama vocal partagé ko daan dégg nga diw la mu wax xam nga loolu ñàkk sutura la loolu nit ki ñàkk sutura la dañu waxante dëgg am na yenn yoo xamante ne tamit nit ñi ñoo ci war di bàyyi xam ne temps dëkk bi dafa jaxasoo ko xamante lépp lu waay xamal nit yàq ko lépp lu waay xamal nit waxal ko uñil ko suturaam te yenn yooyu nag defe naa ni du loo xamante ni lu baax la en tout cas daal dañoo war a xoolaat suñu bopp changer suñu melokaan yi xam ñun ñooy kan changer comportement nit ki bu demee ba wax la problème am dafa am confiance yow dëgg la boo ko mënul téye nga bàyyi ko mu dem wala ngeen interrompre li ngeen doon ànd xaritoo bi yooyu non mën na bañ a nekk sax si xaritoo si sa mata parce que tey sama xarit laa mën a wax samay problème parce que tey comprendre parce que tey mën nga nekk ngeen nekk koo xamante ne kay ñu dëkk bokk benn kër tey ma nekk sama biir kër mais ki nga bokkal sax kër waroo jóg di ko wax say problème parce que dañ jël def naa ko émission fii dëkkandoo parce que tey dëkkandoo tey non dëkkandoo mais nit ki nga yor a waxal sa problème danga ko war a xoolaat comme ni ma la ko waxee woon sànq léegi tamit mën naa dëkk ak yow ñu bokk sax ne ak baay doo xam sama problème bu ma xamee ni yow soo xamee sama problème danga koy génne dañ leen nëbb seen bopp nag doo ci xam dara yow yaay sama doom ndey dafa bëri yaay sama doom ndey yaay sama lii gis nga man kenn xamaluma dara doom ndey am na yenn wax yi boo ko gisee nit di ko def dangaa war a xam ne dëgg-dëgg kii moom du sama nit tey am nañu tamit kay yow sama doom ndey nga sama xarit nga man gis nga sama li may dund kenn du ko xam gis nga man lii gis nga man laa wax la ba nga xamante ni yow tamit nga daal di uñu sa sutura la daal di toog waxtaan ak nit ki parce que am na yoo xam te nit ñi yoo xam te dañuy toll foo xam te dañuy bëgg a jàkkaarloo kenn pour wax li nekk seen xol génnee ko pour mën ko wax kenn mais imagine tey ji man am loo xam te ne denc naa ko mënuma koo wax kenn ma gis koo xam ne dama koo wóolu ñëw toog ak moom wax ko li nga xamante ne moo nekk ci man defe naa ne kooku ma waxal war na mën a téye si li nga xamante ni moom laay dund loolu daal mooy l'essentiel bi nit bu demee ba wax la problème am téye ko nañ jàppale nit ñi bu baax ñu góorgóorlu ñun tamit ñu xam daal ñooy kan ki lay wax problème am dalaa wóolu jàpp la ni yow yaay moom mooy yow moo tax mu def loolu du loolu du ko def dëgg la te nit dafa war a am sutura ci boppam nit danga war a suturaal sa bopp am sa benn comportement boo xamante ni nit du question ne danga kii mais dangay am comportement boo xamante ni ku la gis dalay naw am comportement boo xamante ni dangay respecter sa bopp bul xool képp koo gis rek nga daal dem wax ko sa problème su ko defee bu subaa ñu toogee la parce que ci am na ci ñoo xamante ne sutura la ñuy demee parce que am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee duñu añ duñu reer mais kenn mënu koo xam si ñoom boo leen fekk ñu ngi reetaan ñu ngi sol seen lu ñu am kenn du leen xamal dara parce que dañuy dem amee sutura tey ji boo ko daboon tey fëgg ko leb ko benn 5000 francs amu ko boo ko fëggoon tamit leb ko benn 10 000 francs amu ko wala nga leb ko 1000 francs sax amu ko parce que lépp lu muy demee sutura la am na ci koo xamante ne nee na ma man ku ma wax ne la aw ma doo ko gëm parce que ni may comporté woo sama comportement dangay foog ne man jeexaluma dara te or que ne billaay su ma tëddee sax damay xalaat lu may dépensé suba kooku dañ ko war di dañ képp ku genre yooyu man daf may neex parce que nit danga war di ku am comportement boo xamante ni kenn du la yem du nit ki foo amee problème rek nga wax ko du nit ki loolu mën a dund wala dépense loolu mën a manqué bul ko même bu dee 2000 francs wala 1000 francs la xoolal noo ko corrélé ba nga xamante ne ma sàmba du la xamal ma demba du la xamal même bu dee yow li ngay sol dangay dem fenn amuloo loo sol mais toogal bul dem mais bul dem ci sa moromu jigéen di ko àbb yow li ngay sol parce que dangay suturaal sa bopp parce que boo ko defulee bu subaa mën nañ la yëkk loo xamante ne wala ñu waxal la dara sax jigéen de loo jël si moom boo xëyee ëllëg si nga dégg ko feneen lu mel noonu jigéen rek am na melokaan ñun jigéen ñi dañoo am melokaan am melu biir nee naa leen am na ñun ñoo mën a defar léegi waaye ak ñoo mën a yàq léegi ñooy tabax léegi kër léegi tojaat ko léegi ba mu yàq gaaw nañ ci de dañ cee gaaw seen émission li si kër gi nag nii laa leen indiloon seen xarit seen soppe si sa éminence nee naa leen tey li si kër gi dafa ñëwoon ak yéen nag ci li nga xamante ni mooy sutura tey nag si sa mata looy tàggatoo maa leen di tàggoo it mbokk internet yi
yéen ñi di ñu seetaan fii ci Oxygène TV du nuyaale kii nekk si réseau bi ne du nuyaale sama waa kër yi di leen bëggee parce que ñoom ñëpp xoolal dañ maa bëgg di ma encouragé nag ci li may def. macha allah yàlla na gën a yokk. amiin may nuyu ñëpp di sant ñëpp seen émission li la leen indiloon émission si kër gi li leen indiloon. tey ji ñu ñëwoon ak yéen ci li nga xamante ni mooy sutura may nuyu ñëpp di sant ñëpp tey nag émission bi dama ko jagleel ki nga xamante ni mooy sama xarit boobu nekk ba italiano ñu koy wax Papa Sey Mbaye Papa Sey ma lay nuyu bu baax a baax chéri Collé Sène yow émission bi tey li ma fi def rek yaa ko moom dundal may nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu fans yi di nuyu yéen ñëpp dégg naa seen ñaani man tamit dégg naa encouragement yi dégg naa lépp gis naa lépp tamit may nuyu ki nga xamante ni moo nekk ci régie bi muy ndenne sama rakk jooju dama koy ñaanal yàlla loxo bi wér kaar macha allah di nuyu am Cissé am lakkale may nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen jox rendez-vous bu beneen yoon incha allah. ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte